gars yi bu ñu waxantee dëgg nag Ousmane Sonko wax dëgg jot na ci moom non nañu waxantee dëgg nag saa yi ñun ñëpp nañu jàkkaarloog Ousmane Sonko wax ko dëgg li gars yi doon ruumandaat ci suuf di ko waxante ci grand place yi ñii di ko déyante ñii di ko wokkante mais nañu wax ji mu jeex. Naby Vision. commissaire Keita nan la mënee dem kër Ousmane Sonko di ko jox sombi mais moo yey ba ko commissaire Keita bu bàyyiwul woon Ousmane Sonko ñun ñu ko ba ko di dem ci kër gars yi di lekk soos di lekk lu nekk tufe mis wi mu dem kër Ousmane Sonko mu koy jox sombi déglul. effectivement li ñu doon wax ci këram vérifier tendance bi nga xam ni moom moo nekk ci moom ak beaucoup d'autoritarisme ak li nga xam ni c'est monstrueux moom moo feeñ léegi sañ bi ak ñeme bi ak violence verbale bi ma naan sombi këram sumbi mu weex tàll laa naan këram génn effacé numéro téléphone son portable waxtaan ñu ko ba léegi xuloo ñu def ni daal j'ai décidé moi de ne plus être de du ko weddi d'après jour boobu seen këram dajewuñu gisewuñu waxuñu man maa ko bàyyi. Donc je n'ai pas fricoté avec Pastef. Maintenant, il a fait quand même. Ouais, non. Mais il gis nga Sonko est un visionnaire. Sonko yàlla nañu ko yàlla fayal Sonko billahi c'est un visionnaire. Gis nga il savait que ce jour va venir. waaw xamoon na ni àdduna dina dox ba commissaire Keita toog ci télé daal di ne daal di tudd sombi bi mu lekkoon këram. Commissaire Keita dafa ne bi mu demee kër Sonko sombi bu weex tàll la ko jox. maanaam sombi bu weex tàll boo xoolee mooy bu amul meew bu amul dara léegi imaginel tey Sonko joxoon ko sombi bu am suukar ak meew commissaire Keita lekku adduna dox ba commissaire Keita am jabet billaay bi soo amee jabet wala danaan Sonko da koy jiiñ sombi bi mu lekkoon kër Sonko sa sombi bi da koy jiiñ heureusement ba Sonko nga jox ko suukar sombi bu am suukar bu nga joxoon sombi bu am suukar ak meew day génn daal ne Sonko moo ma jox sombi bu am suukar ak meew moo tax ma jabet. nga man. Naby Vision. nga man du ma topp politique bi ba du ma sama doléance yow papa yow laay waxal Seydina Ousmane Sonko gis nga man bi njàmbur laa waalo laa ñaari ñoo ma rax moo tax ngeen gis ma pànk sama xeetu pànk bi ma pànk da ngeen may comprendre ñun waalo duñ tooñ waaye kenn duñu tooñ yàgg ngeen dégg loolu moo tax man ma pànk ñii ma pànkee léegi nag papa yow lan moo dox sa diggante nga jël ma man mii di sa doom yaa ngi dégg ngay sama papa yilif ma papa lan moo tere nga jël ma man jox ko Waly Diouf Bodiang mii nag addiye nag seede yàlla papa Waly Diouf Bodiang li ma soxla mu ngi ci moom de guerrier la pànk la te maa ngi moom dinañ mën a dem laa ilaha illallah Waly Diouf Bodiang de ngeen nokkos waa APR nokkos boo xamante ne lu mu xëpp kaani ci gën gi rek xeeb ko gis naa sax mu tibb loxo dingeer nii ñaf ko ci biir nokkos bi mu ngi nokkos rek de man Waly Diouf Bodiang laa gëm moom de xoolal malgré postam bi li muy tar DG port bi mu nekk ak jafe-jafe yi nekkoon port ak la fa ne yëpp Waly Diouf Bodiang amul benn tontu bu koy raw moom daal boo defee tweet balaa tweet bi am trois vues Waly Diouf Bodiang tontu na la Waly Diouf Bodiang waa APR buñ defee conférence de presse balaa conférence bi naan jóg leen te conférence bi jeex na Waly Diouf tontu na leen waaye Waly Diouf Bodiang mii nag ministre de l'intérieur lañ ko waroon a jox wala ministre de la justice kon ñii ne ci plateau yi di lappi yëpp lem nañ seen ay genn toog waaye Waly Diouf Bodiang mii li la koy bàyyi rek yàlla baax na. Naby Vision. Waly dee ngi nokkos mu ngi jàpp waa APR di leen def lu dara jarul mu ngi leen di jottee Waly Diouf nee na moom du may kenn muy saaga Ousmane Sonko te nee na ñun patriote yi taxawaay boobu lañ war a am moonte ñi ngi ci de barke yonent bi ñun de ñi ngi ci pro ñi ngi ci de kenn du ko traversé waaw Waly Diouf Bodiang de lii la wax te looloy dëgg nee na dootuñu may kenn muy tax ci ay plateau naan ngay saaga Ousmane Sonko wala ngay def ay tweet di saaga Ousmane Sonko nee na lii nday yi saaga Ousmane Sonko di dem ñu leen di convoqué di leen bàyyiwaat di dem ñu ñibbi loolu moo du dëgg kuñ convoqué nañ la jàllale waaw ministre de l'intérieur Waly Diouf Bodiang lañ ko waroon a jox loolu rek moo ma naqari ñuy wut affaire de séparation du pouvoir ministre de l'intérieur bi dañ war a wàcce jox ko Waly Diouf Bodiang looluy dëgg la ilaha illallah papa joxe ma addiyan san njaboot lañ de ñun ñëpp jox ma Waly Diouf Bodiang te genre Waly Diouf Bodiang boo ñu fekkee ñu genre yi duñ rëy xool leen
Waly Diouf Bodiang ni mu toll te moo teree na la waa APR boo tëroon Waly Diouf Bodiang ak Sonko ñu rendi leen ñaar ñi lañ gën a bañ ci parti bi Waly dafa pànk Waly du bàyyi dara mu jàll te tontu bi sa sàpp la lay tontu te doo si man dara ba pare mu delluwaat ci ruqam toog fa yi la Waly Diouf Bodiang di def ah yàlla baax na buñ ma la joxee jox naa la sama bopp buñ la ma la joxut man jox naa la sama bopp di la laax ba leen ñoom ah mu jéet góor day pànk góor day am fit président Ousmane Sonko looloo mën neex ci moom wax ji opposition bi ñemewuñ Ousmane Sonko face to face président pro da leen di lekk da leen di coob. Naby Vision. ah yàlla baax na xëy na sama message bi dana yegg ci papa après boo ko jotee de xamal ne man mii sa doom man maa la wax lii man jëru ba man Waly bu ma jox dara man maa joxe sama bopp àddiya waaw comme patriote laa te patriote laay wër nga jox ma Waly Diouf Bodiang rek man bu mu ñëw sax bu man jabaram sax bu bëggee mën naa ñëw di ko toog la koy waxtaan di ko defal lii ndax man damaa sawar te damaa mën kër laa yow man rek kenn du man yow daa papa loo rek laa bëgg nga defal ma ko ay Waly Diouf Bodiang mii yàlla baax na damay wax sama doléance yéen ñii ci patriote yi ko jóg génn leen wax seen doléance ndax papa jot ci baax na toog leen foofu di xoolee ba am fi beneen façon jëkkër bu dul jëkkëru patriote man de xam naa ku dul patriote bu ma takkee sëy bi yàlla na def ñaari fan am na fi patriote bu jëkkër ji saaga woon Ousmane Sonko su ma ko xee sax ñu bëri dinañ ko xam mu fase ko ay njabootu yi ñun liñ mel ci président Ousmane Sonko sax xam naa dina toog li yëf yi jaaxaw parce que yàlla jëkkër ji daa saaga Ousmane Sonko mu fayu saaga bi sëy ba fa la doxee tas billaahi patriote bi jigéen la ma yow ñun jigéen ñi liñ mel ci pros dafuñ ci réewuñ ci moo tax man fu ma toll damay ñaan yàlla mi jëkkër joo xamante ni ma bëggee Ousmane Sonko moom noonu lay bëggee Ousmane Sonko suñu kër day neex imagine leen man ma am jëkkër bu nekkul patriote Naby Vision. sëy bi du yàgg ndax moom bu bëggee sëy bi tas day tas ndax man bu wax ba traversé président Ousmane Sonko du ma ci xool ne mooy sama jëkkër sëy ba fa lay daal di yem te man ñaanuma yàlla di sëy di tas ku may ñaana ma am patriote looluy dëgg suñ toogee di débat ci président Ousmane Sonko kër gi day neex de baax na dama leen di waxal rek ku fi jëkkër ju dul patriote dana wex ci yow xatt nag laa la wax man gëwuma ay nit mën ngeen a bokk kër wala ngeen bokk di sëy kii far fii man gëwuma loolu de man rek man maa gëmul loolu ndax man xam naa ñi faru la président Ousmane Sonko ñun ni ñuy politiquer ak ñoom seen politique bokk ñoom seen politique ay saaga ay wax yu ñaaw te man président Ousmane Sonko maa may kenn wax ko wax bu ñaaw wala nga koy saaga loolu man kafewu ma ko man yàlla dimbale na ba suñu kër ñëpp ay patriote lañ man loolu moo tax suñu kër neex ñun buñ toogee bay waxtaan ci politique da ngay ree bay bërëngu sama taaw yaay moo gën a dee ci pros kooku buy wax si président Ousmane Sonko yow da ngay fàtte sa bopp ñu suñ kër ñëpp sama mag bu jigéen mooy dugg oto di dem marché di wax ci Ousmane Sonko ba mu jige foo romb Kaolack ànd ak moom ñu ne la patriote sama rakk gi nee na ko sama rakk bi dina ko demaa rek yow de buñ la jàppul jamonoy Macky Sall sama yaay na ko dinañ ko jàpp ki li muy bu xasee bu dugg oto di dem marché yoon bi yëpp Sonko lay waxtaane buy ñibbi si noonu mu jige taximaan yi yeeg ñëpp ko xàmmee foo romb rek ànd ak moom rek ñu ko teg loxo waa kii de patriote bi man ko tey yàlla suñu borom ñun lii fuñ koy waxee dañoo sant yàlla sama yaay moom nee na Sonko du moom du kaan du pat du kii nu mu tuddati moom nee na Sonko moom doomam la nee na moom moo jur Sonko moom par force la ko jur moom Sonko bu ko yëgee bu ko yëgul moom dafa jur Sonko moom da koy ñaana balaa mu ñoo ñaana sax moom lay ñaana sama taabu góor bi boobu la sama yaay di maye yal na ko yàlla dooleel yal na ko yàlla sàmm man ko yaay Sonko ngay ñaana doog ñoo ñaana mu ne ma waaw mooy sama taabu góor bi dama koy ñaana yàlla la fal ci ko cat may ko jàmm ma ne ko dëgg la. Naby Vision. léegi man su ma amul jëkkëru patriote nan lay mel man du ma ko comprendre sax nag ma ko comprendre dama ko du sëyal sëy bu normal sax bi daay du caaxaan du ma ko sëyal sëy bu normal yàlla xam na ko yàlla baax na.